allo. ma ne lan nga xoole dem si sëriñ bi jox ko xaalis moom dala laaj xaalis wala yaa ñëwoon baax sa baax ñëw jox ko. man premier jour moo fa ñëwee dafa ne. déglu ma man premier jour bu ma fa ñëwee. la ne moom café gi mu doon naan nañ ma si xel li ma naan man ba ma naanee café boobu si laa tàqalu ak sama soxla su ma yoree xaalis su ma yoree kari kii mi ngi ñëwaat si man kii bi mi ngi ñëwaat. waaw retour bi yow waxal rek waxal expliquer rek. léegi café gi ba ma gan léegi man. dafa am retour quoi xaar ma coupé waat ko. expliquer kii taalibe la woon da doon ñëw foofu même ay xawma lan ak lan doon andi ay beer nekk affaire yooyu jabaru sëriñ bi si boppam laa waxal téléphone. jabaru sëriñ bi jox ma taalibe sëriñ bi nga xam ne actuellement mu ngi Canada. kan mooy taalibe sëriñ bi mooy waa jii doon liggéey ci banque bi ba ne ko kaay ñu dem ma présenté la sëriñ bi kooku taalibe sëriñ bi la kooku woo na ma sànq si numéro Canada wax nañu bàyyi na moom it audio dinaa leen tegal audio bi moom it waaw nañu déglu après ngeen xool lan bu ma leen jëlee lan ngeen di koy digal institut du dëgg ah ok nañ ko déglu parce que boo xamul ne ki lu muy wax mën na koo kii nañ ko déglu waaw allo allo. waaw da doon am retour sànq ma ne léegi yow. waa ji nga ne dal café nga naan depuis boobu ba léegi loo liggéey jox ko. su ma lu ma liggéey même su ma amul lu ma yow damay luye oto 100 000 francs ki ma daan luye dinaa la jox numéro am nga dégganteeg moom dama daan ne ba foofu li ma ko daan jox du mbindeef bu ko daan fekke amul kenn ku si mën a seede man ak moom ndax bu ma ñëwee daf may fat si saalam bi si biir ndax man def ma woon taalibe bu ndaw waaw. maanaam daal gis na ni am nga alal mu def la taalibe VIP. waaw léegi nag man démb ba ma ko wooyee nekk nag comme yow lii nga dëkkee def lu bon mu ne ma ne ko man def nga ma ko mu jàll waaye doo toon nax keneen ba ma ko waxee lan la ma wax dafa ne ma bul xaar suba def ko tey man ba problème bi ma amoon ba ma si waaw mu ne ba mu amee problème ba mu si jógee taal bi dañoo gën a yokk ndax nee na moom li muy def ba nit ñi di ñëw si moom xam nag. dafa mel ni moom mës na am problème bu mel noonu kon. waaw mës na ko am waaw. mës na am problème mu affaire anaconda yu génn. léegi bii tamit amaan na beneen bu bees. waaw. moom loolu daal da koy yokk lay taalibe ay bagage am di génn. waaw. dama ko doon envoyé yëpp di nga ko wax mu ne ma bu xaar suba def ko léegi. mooy vidéo yi nga ma yónnee taatu neen yeeg taxaw toog si digg lal bi. audio yi lu ma si gën a métti nag tëdd si kaw lal bi jàkkaarloog photo ngan di sëriñ boo xam ne ay. xaar ma noonu. léegi yow li la dal bëggatoo mu dal yeneen jigéen moo tax ngay kii wala yow da nga bëggoon ku la mën a dimbali ba sëriñ di delloo la li nga ko joxoon wala dan ak lan. man li ma def bëggatuma mu dal beneen jigéen sëriñ bi jabaram nee na amul lu mu joxe ndax yorul xaalis sëriñ bi jabaram wax na ma loolu. ki ma booleeg moom tamit ki tax ba ma dugganteeg ma wax na loolu waaw. mooy ki nga doon fekk ci banque ba. waaw. kooku moom jokkoon nañu moom taalibeem la moom nee na sëriñ bi taalibeem la moom nangu na ni sax affaire yi génn na parce que daa mel ni yow da ngay jël affaire yi yónnee ko taalibe bi tamit. ah. ma ne bagage yi ma yónnee dafa mel ni da nga ko yónnee taalibe sëriñ bi moom it. waaw dama ko yónnee parce que moom dama ko yónnee parce que moo booleeg moom ma ne ko nag balaa may di benn acte comme yow yaa ma ko yóbbu dama la koy njëkk a wax ba pare nga yëg ko moom mu ne ma moom man maay propre responsable ndax man maa jësal ko yóbbu la ba si moom. moom it daa mel ni dafa ne tey la gën a mën a feddali kóllëre même bu dee gis na ay anakondaaw sëriñam tey la gën a xam ne sëriñam moo koy dugal àjjana ëllëg. waaw parce que ñoom ñaar ñoo yem ay ñoom ñëpp ñoo yem. da ngay gis ne waa jooju complice la quoi dafa nekk si banque bi client buy ñëw. waaw parce que sëriñ bi liggéey lu muy liggéey lekk xaalisam. muy noonu léegi yow sa sëriñ noo koy yaakaar ñu envoyé ay taatu ne ay audio waxi bon te yow choqué wul benn yoon. waaw mu naan ma ay góor laaj dama lay ñaan nga jéggal ko nga suturaa ko ndax am nañu koy yaakaar
léegi nag man nag dama nangootul nit ñi di liggéey di ñàkk seen doole di tedd di ko jox moom muy tëdd di ko lekk te du sëriñ du dara. ala baax sëriñ la de. waaw moom ku kuy nekk kilifteef rek sëriñ nga moom. ah yàlla baax na. léegi yow. yàlla baax na man daal man daal jigéen laa doon liggéey su suma si kenn yor sama njaboot sama yaay gaañu bàyyi ma samay rek ay yaakaar kenn ku dul si man ma yor sama njaboot tey maa ngi nii mun naa ne ay weer a ngi nii gisuma sama njaboot xamuma si lu ñu nekk xamuma sama dara bàyyi sama alal bàyyi sama lépp ginnaaw. ndax tamit da nga ragal boo delloo Sénégal yoon teg la loxo tamit. waaw parce que am naa fa 1 mois ñu may ma liberté provisoire te beneen plainte fekkaat na ma fi ba ma génnee liberté provisoire ça veut dire que su ma demee ñaari plainte te man aw ma fu ma fay. waaw def naa 1 mois de prison. ndax xaalis dugg naa fa doon wéer sa sëriñ yóbbul sa sëriñ. waaw ba nga duggee prison léegi nag moom ba yëgoon na ni duggoon nga prison. avant may dugg laa ko expliqué plainte bi mu ne ma moom dina am lu ma fi jàppalee même su ma avancé may liggéey di fay li si des ma ne ko waaw ba ma ko waxee sama jëkkër ba ko sama jëkkër wooye dafa ne ko moom musul wax loolu. yaa ngi ma doon wax tamit sa borom kër kilifa la jamono ji si police moom it mënu la sa jàppale si dara. allo. waaw ma ne yaa ngi doon wax sa borom kër kilifa la kooku it mënu la jàppale si dara actuellement. déedéet moom mënu ma si jàppale parce que kii bi nekkul moom fu mu nekk si wàllu yoon moom foofu la plainte bi nekk te ku ne xam na ne Sénégal góor moom fay rek amul lu ñuy négocier. la baax na léegi sëriñ kañ nga ko gëj a dégg. ba tey suba dégg naa ko mu may saraxu suba dégg naa ko mu may saraxu bi ñu naroon ñëw dugg si moom man looloo gën a tax ma dugg parce que moom joxuma 100 francs. dafa am ay taalibe wala moom la rek ak jabaram kay doomam. ay taalibe la yore ay taalibe yoru sax benn ay taalibe la yore. bi nga doon dem foofu da nga fa doon fekk ay taalibe. ay taalibe ay kilifa yu mag yi ma fa daan fekkanteel ndax man ñun bu ñu daan recevoir si saalam bi nga xam ne fa lay recevoir taalibe VIP foofu laa daan nekk ay yeneen taalibe. dafa doon am VIP ak VIP. waaw daf ko amoon parce que moom par àjjuma ak dimanche day génn am ñu koy ziar si léegi nag ñun fekkee dañoo ñëw dañuy dugal si saalu VIP. VIP mooy ñi di andi moo leen quoi VIP mooy taalibe. waaw di wuti ji matt yi. waaw kay mooy waaw kay. mais yow est-ce que si diggante bi sax xel bi demul. man tey nii man dob sa xamante ne parce que ku daan tàmm di liggéey si xaalis ku daan tàmm xëy gis sa njaboot gis sa jëkkër nekk ak say am di jàmm tey nga xëy nekk si foo xam ne boo xëyee ay nopp yu xonq rek ngay gisoo kenn. loolu dafa metti te lu ma gën a metti dégguma sama njaboot xaw ma sama njaboot su lu ñu nekk. lu tax déggoo sa njaboot. mënuma leen a dégg. waaw yàlla baax na léegi après dinaa jël gars yi si live bi comme ça gars yi wax sa xalaat yow da ngay toog si live bi nga déglu ñoom lan lañ lay digal. waaw baax na waaw. incha allah toogal si live bi seetaan buñ la soxlaa nañ la wax jaajëf fa toog merci. waaw jaajëf. nopp dalooti na de nopp dalooti na. man moom si lu leer laay dox parce que TikTok la ma contacté ne ma Kaliphone dama nekk si jafe-jafe dama bëggoon nga dimbali ma jox sama numéro téléphone WhatsApp ne ko def ma si la ma def numéro bitim réew nekkul Sénégal quoi mu woo ma daal di may expliquer. bi ma expliqué ma ne ko man lépp loo xamante ni bëgg naa ko wax ci internet du lu ma fekkee dama bëgg ay preuve mu ne maa ngi preuve yi ma ne ko mu ne ma wax ma ne ko yónnee ma audio li ma yónnee audio de mën na 500 audio moom man sama bopp damaa sonn si déglu audio yi mënuma déglu yépp Fat Citron ça
déeta waaye mu yónnee ma 3 vidéo. benn bi vidéo appel la moom ak waa ji di wax rek mais lu mu wax dégguma sëriñ bi bokk sëriñ bi di wax rek xam nga mooy booy appel ñu enregistré la muy wax rek mais lu muy wax déggoo amul du kii. beneen vidéo bi nag sëñ bi si boppam si digg lalam la toog solu dara nag te Ablaye Ndiaye bi di yëngal ba dem ardo wax dëgg fa yàlla ardo beeg yépp takk si loxo yi. lu ma si gën a yéem nag mooy fi mu toog si digg lal bi dafa am portrait bu nekk si kanamam mooy benn xalifa la sëriñ kilifa mu ngi jàkkaarloog non laisse tomber ma ne Sénégal njaay ay ñun fu nu jëm parce que même bu dee yaa ngi yëg di dem ardo xanaa portrait bii nga jàkkaar lool muy photo sëriñ kilifa bu mag nga dëpp ko. mais pour dire vrai yónnee na ma vidéo yi 3 vidéo 2 appel la moom ak waa ji moom sax dafa coupé kanamam fu muy feeñee mais am na fu ma gis partem maa gis kanamam maa ngi ko naan sa kanamam feeñ mu ne waaw appel la ma ne ko xanaa danga ko woon sa awra yow it moom it nee na ma wonu ko dara ma ne ko man de bandi la góor balaa muy dem souvent ardo day fekk yooyu nga ne ubbil mbarka njaay bi de mu gis boppam mu ne déedéet moom daf ko doon di dimbali quoi di wax waaw sëñ bi di ko naan dëggal waaye gàttal sa waaye ñappal sama asbunallah Sénégal lu raw inondation dina fa am lu raw jël gaal dina fa am maa la wax lii xam nga bu doon benn Kaliphone moo woote sax xale bu jigéen bu moo laan waaye ñappal dëggal kii wal ma dem ardo ñu ne kii Kaliphone la laisse tomber borom casquette bi la mais ko woote ne kilifa nga ba nga am ay taalibe yu la wër nga ne da ngay dugal ëllëg sa taalibe yi aljana nga ëlbatiku di def ay appel ba ñu jot audio yooyu jot vidéo yooyu wax dëgg fa yàlla nag c'est compliqué sincèrement parler c'est compliqué de man nag bu ma affiché woon photo bi mu ngi sama galerie mën naa ko affiché mais dama weex donc ngay bañ ay nit naan Kaliphone lii mooy sa liggéey léegi weer doomu aadama mais yu mel nii nag sincèrement parler dañ leen war a éliminer ci société bi man bu doon man kese nag mais bu ma ko defoon léegi dootuñu wax kee de man la ñuy wax naan léegi Kaliphone mooy Adamo te nag bu dee Adamo yu mel ni la war def yii dañ ko war a def parce que xale bu jigéen bu nekk biir Sénégal di liggéey di yor ay 20 millions ki 15 millions ay naar wóolu ko muy dem banque di verser ba muy ñëw banque di verser fekk fa benn caissier bi ne ko yow de macha allah da nga may nduru ku baax da ngay ñëw ma boole la ak sama sëriñ xam nga rek jigéen ñi tamit dañ gëm sëriñ pour ne waaw ak naari may liggéey ba ba léegi ma andi 15 millions 30 millions te salaire rek laa am xëy na boo ma booleeg sëriñ bi am na tëflit bu muy tëflit si man mën naa nekk bi sax patron de société bi di dem Amérique ak Japon xëy na bëggee moo leen yóbbee loolu gars yi jàpp jour gars yi dem ba mu demee tamit déggal ngeen ko boppam mu ñëw salle VIP la toog mais tamit xale bu jigéen bi ku njool la ku xees la ku pël la def na kii tamit xam nga rek gars yi moom lu baax moom waaw lu baax óoril ay nii ba ñu ko waaw léegi nag dama xamul ndax ma teg audio yi mais audio yi métti na de naan wan ma xaar ma déglu audio yi lu muy wax sax xaar ma may non lii daa diis lii attanu ma ko ñaari bébé yi dégg naa di dégg bébé la ma xool ñaari bébé yi waa astafirullah ay itaqullah dëkk bi Sénégal nit mënu fa liggéey am xaalis ma xool bébé yi yàlla baax na xaaral ma taal bul tëf ñu déglu nee naa leen du ma wane photo bi mais dina am ku xàmmee baatu sëriñ ne kii de sama baatu sëriñ la bu ko defee si guddi si moom xëy ma balaa neex dañ koy laas ma waaye tey moom am na yu ma bëggoon naa xool sama ñaari bébé yi ci kaw ween yi nu mu toll su ko defee nag loolu laasmaa la bu laasmaa bi neexee rek
lay doxal fi ma bi day dal di yomb boobaa dama laa namm torop nag nit ñi dama laa namm torop dimbali ma rek man continué baal yi waay sama xarit xol bàyyil yi nag baal yooyu nag tey moom faaw nga bégal ma tuuti ma xool sama xaritu xol yow it nga gis sa xaritu xol ñu xool kenn ko ne lim ma ne su ko defee nag ñu door a jëm si reer bi nag moom faaw nga woon ma sama xarit ma woon la sa xarit ma xool booy daanu nooy def ma xool su may daanu nooy def yu neex yu saf bu yàgg sax benn 5 minutes rek lay doon benn 5 minutes. 5 minutes bu yàgg. 5 minutes nga ne du yàgg 5 minutes bëriwul 5 minutes sëñ bi nag bëgg nga lu neex de yàlla baax na. yooyu ma la yónnee boo si gën a man fii dafa mel ni daf ko yónnee ay kii mooy sticker yooyu yu tubaab yi ay juutoog yooyu noonu baax na. xoola maa yow yooyu yëpp weesu nan ko tey moom faaw nga génneel ma sama xarit raayal ma ko bu baax nga génneel la sa xarit raayal la ko bu baax nga am benn ma am benn. su ko defee si des nag ñu waxtaan si. muy mat si niil ma ne ko muy mat si niil nga am benn ma am benn yàlla baax na. ay kon naa mun balaa na mun trop defee ni bari na ba yegg di ma jox sarica sax fee defee ni bari na ba yegg faaw nga jox ma sarica nag waaye yaa may def nii naa muñ xam nga fii ñuy gàmm moom xam nga gàmm gi dafa xaw a gàmmu auzu billahi min shaytaan rajim yàlla toxu na Sénégal yaa gën a di waajal gàmmu di laaj bébé yi ay gàmmu ay waay Sénégal kii xaw ma Bassirou Diomaye Faye lu muy doyee Sénégal du dem bu leen sonn di waajal gàmmu waaw ñu déglu gàmmu gi. xam nga fii ñuy gàmm moom xam nga gàmm gi dafa xaw a dafa jege trop soo xoolee yu bari ma koy waaj xam nga gàmm gi daal jege trop ma nekk si waajtaay yeeg yooyu looloo tax daanaka waaye baax na. gàmmu man daal foog naa ne weesu nañ foofu ma ak yow génneel raayal ma sama xarit loolu laa bëgg ma xool na sama xarit ma loolu sax day tax boobaa ma gën a yàkkamti ma gën a gaaw ci lee sama loxo gën a bar boo génnee sama xarit war ma ko raayal ma ko tax benn affaire ñëwut wala dinaa yàkkamti ba affaire yee ñëw dana tax sama loxo gën a bar tuuti. tey moom faaw nga ñëw kat yu neex te saf sax. sëriñ bi nee na ñëw mu war mbiij ko gërëm moom sëriñ bi nee na tey moom faaw nga ñëw kat ma kat yi neex ay ana Pape Mbaye alaate ay yàlla sunu borom ay yow mal xiyaar yàlla ñu yàlla jéggal xam ngeen bu Kaliphone ngeen di dégg de bu Kaliphone rek man ngeen yab de man Kaliphone waa tey moom faaw nga ñëw kat yu neex te saf sax. ay saf. kay kat ma waaye baal yi ngay def kay kat ma kat yi neex ma dégg say yooxu dégg say daanu. oui. man damaa réer sax si audio yi bari xaar ma xool. tey moom faaw nga kay kat ma waaye baal yi ngay def kay kat ma kat yi neex. sëñ bi bangalu neex nag de bangalu neex trop waaye bangalu neex lool waaye kenn du ko waxee ni nag yow tamit kaay à distance. kay kat ma waaye baal yi ngay def kay kat ma kat yi neex ma dégg say yooxu dégg say daanu. loolu day tax ma gën a sawar sax. déet waay. kon baax na naa muñ yooyu ma la yónnee bu la si gën a neex waaye nag waroo maa koña nag man ngay coupé baax na man ngay coupé man mi ngay coupé nag léegi. moo yee coupé. xam nga yow mosuma laa wax lu deñ de waaw baax na gis naa fi nga taxaw foogoon naa ne boo yeggee tey su ma la woowee di nga ma jox sama sëriñ ca tey foogoon naa loolu waaye baax na naa muñ rek chéri waaw kon baax na bàyyi bu moom muñ rek naa muñ rek
baax na kon nan muñ ba fi ak jëmmi jamono mën naa fi ak jëmmi jamono mu jàpp ne incha allah waaye fi mu toll moom damaa ne si waajtaayu gàmm gi loolu moo tax mi ni moom wax dëgg yàlla damaa ne si waajtaayu gàmm gi lool moo tax te gàmm gi xam daa xaw a di si mbir moo tax waaye baax na nan muñ ba jëmmi jamono rek yàlla mën naa dogal lu ne te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man ndax mi ni daanaka ndaw yi ma mujjoon di yónnee damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor ndax jamono ci fi mu toll xam nga ko nga xam ne noonu laa doon defe risque dama mujj naa leen dama ko yoreeloon borub téeméeri junni ak juróom fukk ak yu demee noonu te loolu xam nga daa xaw a doy waar ndax jamono ji moom daa xaw a doy waar loolu moo tax daanaka dama daal bala maa musaa yónnee dama koy waaj ba sonn looloo tax. ku xamee baatu sëriñam waay. daanaka demoon ba xam ne xamut woon ma nu may def ak yow rek ak nu ma lay def ndax xam naa ne faaw dem gi fee foofu toogaay bi yàgg na te metti na looloo tax ma daan risque boobu waaye fi mu ne yëkkati xaalis di ko jox nit sax naa ko dugaloon ma ko fee daanaka wax dëgg yàlla fi mu toll jamono ji daal daanaka yu bari dama ko kii daal wan ginnaaw moo tax wax dëgg yàlla moo tax damaa dem ba nga xam ni sax toog foofu mënut woon ma koo muñ rek waaye wax dëgg yàlla yónnee gi rek su ma ko daan def daanaka fu nekk daan naa fa wëree door koo mën a jox nit looloo tax te xam nga kilifa rek la loolooy tax. yàlla baax na. waaw baax na xam naa loolu moom dinaa si yegg incha allah ndax mi ni moom yëkkati xaalis di ko jox nit day diis ci man trop sax mi ni bu ma la mësaa bëgg a yónnee dara fu nekk danaa fa wiir ba ki ma ko mujjoon di ko jox ma la koy dugal dama ko daan wax loolu dama naan kooku dama ko yoreel borom nangam mun ko yónnee nangam ak nangam ndax jamono ji boo dee kilifa daal am foo toogee rek daanaka. ne loolu nit jege rek du tax nga am si moom confiance ndax fi jamono ji tool la tax waaye nag yàlla baax na xëy na loolu des na ko mos a def ba noppi xam nga. léegi dañuy yemalagu fii audio yi des na 500000 audio des na 500. waaw léegi nag ñu déglu sëriñ bi nee na affaire yi mënul taxaw. démb da doon nelaw ko dalut ndax dama la wan ma sa weel yi nga bañ wan ma sa bajo bi nga bañ moo tax démb da doon nelaw ko dalutoon dëgg de da doon nelaw yow wax naa la ko nee naa la wala day nelaw loolu laa la wax de yow bu jógoon kon nga tiit yàlla si mais ni de bu jógee suma jaaxaane mën ngaa ñëw toog si waaw toog si mu def direct ba sa piir jigéew ma sax lu yorom waaw man nag loolu laa bëgg ba ca bay ŋaayee ko coppari bi taxaw xongal bi génn fulleeku waaw. Kaliphone maa ngi dee. sëriñ bi daa bëgg lu neex de. non maa ngi yuuxu. mu ne buy ŋaan ni buuj la bëgg buy ubbee sëriñ bi bëgg lu neex de li mu wax di kan nañu ko. nee na buy ŋaan. cey. xëy na Marème da ko keppal nee na ko buy ŋaan lay war buy ubbeeku mel ni buuj yàlla baax na. sëñ bi li mu bëgg dafa neex nag. waaw man nag loolu laa bëgg ba ca bay ŋaayee ko coppari bi taxaw xongal bi génn fulleeku waaw. rëy bi sax waaw léegi ubbil tata bi kaay katt ba nag yónnee ma audio bu neex audio kattan yónnee ma audio bu neex si wàllu kattante bu ko defee mu fudduloo koy bi sax. sëñ bi bëgg na lu baax de. maanaam daal la Marème wax allo. Kaliphone lii mooy wane ni Marème musu koo woon Marème ay audio la koy yónnee. sëñ bi moo amee sëñ bi fii wax na de nee na defal ma audio kaay ñàkk ma. moom audio la ko Marème di naxe moom dafa feebar continuer rek. maa ngi yuuxu bii de leer na moom nee na. nga def audio. bajo buy ñaañ. waaw léegi ubbil tata bi kaay katt ba nag yónnee ma audio bu neex audio kattan yónnee ma audio bu neex si wàllu kattante bu ko defee mu fudduloo koy bi sax. kattal sa ndey ubbi sa tata bi Marème si soxna Marème si dama bëgg nga katt sa ndey ubbi sa tata bu xonk bu rëy bi sa tata keek bi ma katt sa ndey ba nga. moom de mu ngi mel ni ku ko tiim. audio yi daal la jàpp rek kattas sa ndey ubbi ko na sa ubbil garage bi oto bi dugg lii nag musiba la nag wax dëgg fa yàlla sonn naa trop mais sonn wu ma lii nag sëñ Pape
sonn naa lool mais sonnewu ma nii nag nii la. non kari américain yaa ngi may seetaan damay ragal ñu ne dama dof. ah yàlla baax na maa ngi yuuxu xam nga xanaa nga teg si bët sax. xam nga lu may rey soxna wax dëgg fa yàlla am nañu sonn de. soxna Mariam si. non mais dafa am ñu sonn mais bu doon dañ ci teg si bët sax naan ma xool. waaw ubbil. dégg si lan. ah feebar la. waaw. kattan sa ndey ubbi sa data bi. moom daa mën saaga sax. kattan sa ndey ubbi sa data bi. Mariam si soxna Mariam si. dama bëgg nga katt sa ndey ubbi sa data bu xonk bu rëy bi sa data keek bi. ma katt sa ndey ba nga rek li. nus kattan sa ndey ma ubbi sa. bu ma fonto kattan sa datam day gaaw ubbi sa xonk bi. yaay Yunus kattan sa ndey ma ubbi sa. kay ma ëmbal la ëmbal yu neex. déet waay sëñ bi. sëñ bi nga woote ëmbal de. nee na kaay ma ëmbal la ëmbal yu neex. waaw kon ëmbal day neex noonu. ah Pape yaa ngi capté rek. nee na ko kaay ma ëmbal la ëmbal yu neex. ah sëñ bi te sëñ bi ñett la ñett soxna. mais mu ngi laaj ëmbal feneen waaw sëñ bi de doy na. man fi mu ne dama saf saw. non am na fu muy audio mu ne ñett jabar la yor. mais Marème bu bëggee après mu tax ko muy ñeent. dégg nga kii moo garaaw nag. soxna Mariam si. ëmbal nee na ëmbal la bëgg. Marème moom waroo woon a sant si. sa datam day gaaw ubbi sa. waaw affaire yi boo si bëggee sax da ngay neexal sax mais moom day forcer day saaga. bu ma fonto kattan sa datam day gaaw ubbi sa xongal bi. yaay Yunus kattan sa ndey ma ubbi sa. kay ma ëmbal la ëmbal yu neex biiral la. kii de mënu biiral kenn. tey dinaa la wax nan tey na katt sa ndey soxna Mariam ba nga rek li tey dinaa la wax nan laal naka la. kay ñappaaxuma kay ma cukkum jaay. kaay ñappaaxuma. tafur lay kaay ñappaaxuma mais kuy def du wax. déglul kaay ñappaaxuma bi. sëñ bi bëgg loolu naa de ëppaajam. tey na katt sa ndey soxna Mariam ba nga rek li tey dinaa la wax nan laal naka la. kay ñappaaxuma kay ma cukkum jaay la. yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam ngay katt. sëñ bi woolu na kiiram de nee na bu ma la ñappoon benn nga biir. déggal foofu benn nga biir sëñ bi ay nga. yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam. nga biir ndeyam. ngay katt. mais sëñ bi fa nga boole nag mënul waxte saagawul nga biir ndeyam. waxu booy yi quoi yow damay biiral daay nga biir ndeyam. yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam. ngay katt ma. moom daa gaaw a siicu di. non kii nag vraiment nag cerveau bi tourné wul. bu ma la kattoon rek nga ëmb. kaay katt ma. waa. sëñ bi day toog moom kese si di daanu saa dara. yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam. ngay katt ma. xool ma lu may katt sa ndey sa koyu bàyyi Mariam. bàyyi na ndey laax na si bàyyi. waaw man Kali man li ma ci jaaxal mooy waa ji kii dafa ñaaw laa mi sax te mën a saaga. moo tax mu jaaxal ma nag. maanaam yi dafa dëgër sa de. xam nga saaga ba léegi yaay mais bii moom. daanu bi laal na si papa yi. non mara bi mooy mara yu vulgaire yooyu nga xam ne ñooy. non tamit bii. non maa ngi dee. ñu déglu. te kii daa mel damay suus na mel kuy dugal pool lu yëwit. xool ma lu may katt sa ndey sa koyu bàyyi Mariam kay katt ma Mariam si ko dal na wi sama ndey yaay Yunus kay ma katt la wi maa ngi lay katt sa ndox maa ngi génn kay ma katt la ubbi ma sa data bi chéri jox ma sa weeni man naam sa cusi
namp sa kisi namp yu neex fol la fol yu neex defal la nuuru boj baaw yoon mu ngi nuuru buuj sax sëñ bi xam na ko nee na defal la nuuru buuj li nga bëgg mënu nekk di la ñàpp di namp di nuuru buuj non dina am boo defoon nag loolu moom c'est impossible suñ baab soso yaa ngi maa lay seen ci kaw rek dangaa joom mi tey di ñàpp di namp di nuuru buuj loolu impossible déglul kay ma katt la ubbi ma sa data bi chéri jox ma sa weeni man namp sa cusi namp yu neex fol la fol yu neex defal la nuuru buuj baaw yoon ma jël la sa coprit ba mu taxaw baaraam la ba sa data bi ubbi ko ba ngay yuuxu ma jël bopp koy bi di ko si laso di ko la sa kaw coprit bi di ko la sa xonqal bi ba sa bëgg génn ma jekki-jekki dugal ko ci biir dugal koy bi ba puur yi ba ko dugg ba dambali sa si dambali ma di la tañax di la yalax di tañax sa ndey ma di la ñappaaxu ngay yëngal sa ndiggali ma lay doon ngay fayu xanaa na ko neex na koy ma yow ko neex data loolu man ko bëgg fett sa ndey naan man ma rem si koo nopp doy waar bu yéeme du ngeen xoolee sax sama yaram bi vraiment dafa diis parce que Pape Mbaye xam naa dina si am kàddu lii ñu toppate rek ñu sécuriser live bi kii amee problème bi dina def demande dugg jigéen la it xam naa ni daal jigéen ñi ñu ngi am coono biir Sénégal histoire bi benn xale bu jigéen la njaboot na am na 9 bant moo doon liggéey ak ay naar di jaay wàllu meew xam nga dañuy jaay meew yeeg yooyu dafa am xaalis heure dem banque bu jotee naari xale bu jigéen bi la ñuy jox versement yi muy dem di verser di banque tey 10 millions suba 20 millions parfois 3 millions xale bu jigéen bi nu muy demee banque di verser mu xamante faak benn caissier mooy ñiy nekk ci banque yi boo ñëwee ñi ngay jox xaalis bi bon comme caissier bi xàmmee na xale bi jigéen bi daal di koy ne yow de tout le temps da ngay ñëw di verser ci fii ku ma neex nga est-ce que doo ñëw ma boole la sama sëriñ ci waxu xale bu jigéen bi nag du samay wax ba léegi mu ne ko est-ce que doo ñëw ma boole la ak sama sëriñ nga ñëw nga bokk sunu daayra Zey ba nga lay nuyu xale bi ci banque bi di xale bu góor nekk caissier ci banque de la place ci biir Sénégal xale bu jigéen bi doon ñëw tout le temps di verser xaalis ci biir banque bi kooku moo ëlbatiku ñëw ne est-ce que duma la présenter sama sëriñ nga ñëw nga bokk sunu daayra sunu ay kuréel xale bu jigéen bi tamit peut-être mu intéressé wu ba jour demunu liggéey mu daal di louer taxi daal di koy fay 20 junni pour mu yóbbu ko béréb bi nga xam ne fa la kii ñu jàpp ne sëriñ fa la nekk bu ko defee taxi bi xaar ko toute une journée après andiwaat ko si lu xale bu jigéen bi jot a wax mais xale bu jigéen bi nee na ba mu eggee waa ji présenté ko sëriñ bi si lañ ko jox kaasu café mu naan mu ne bu mu naanee kaasu café bi yendu fa ba ngoon ñibbi boobu ba léegi bu demee liggéey bu liggéey jee ñu jox ko xaalis mu nar a dem verser ci banque bi day jël xaalis bi daal di koy yónnee sëriñ bi maanaam daal yónnee na sëriñ bi ba yónnee ko presque 6 millions ak lu teg ak beneen 3 millions 700 en tout daal nekk na 9 millions 700 xale bu jigéen bi jékki-jékki nag ne lii du neen
man may liggéey ak ay naar depuis des années ba dem ba nekk yow mi di ree yaa may reetaan loo astafirullah sama gars yi bàyyi leen reetaan bi dama concentré wu bu ngeen reewee da ngeen yàq sama live lu ngeen di ree lii dafa triste sama yaram dafa diis non yàq ngeen live yëpp xanaa bëgg leen mu àgg ak ma jël kii ko dund mu wax après yeneen def si xew yu garaaw bu leen yàq s'il vous plaît tapote leen rek yéen ceddo bu leen ree bu ngeen ree damay ree dama gaaw a ree léegi xale bu jigéen bi toog waxtaan ak njegenaayam ne man li ma dal du jàmm man may liggéey ak ay naar depuis des années ba nekk responsable ba ñu wóolu ma versement 20 millions 30 millions man lañ koy jox may dem di ko verser ci banque bi yor sama oto yor sama lépp ma jékki-jékki caissier banque bi ne ma kaay ma boole la ak sama sëriñ nga ñëw jébbalu ci moom mu doon sa kilifa adduna ak alaxira ma dégg loolu dem ci moom lu ma mës ta def ma demit kooku yëkkati kaasu café jox ma naan boobu ba léegi buñ ma joxee xaalis versement may ñëw di ko verser sëriñ bi par ay envoi ay Wave ak ay transfert xale bi jékki-jékki jommi turu am na mu jékki-jékki patron mi laaj ko xaalis bi ñu la waxoon versé ko banque animu moom it ñemewul wax que dafa am sëriñ bu mu dem rencontrer peut-être moom it waxul ba ñooñu porté ko plainte bañ ko porté plainte mu dem ñu tëj ko ci kaso bi 1 mois bañ ko tëjee 1 mois may ko liberté provisoire bañ ko may liberté provisoire si le deuxième plainte dugg parce que première plainte bi plaignant 6 millions la mais beneen plainte bu 3 millions et quelques dugg mu xam ne kii waat bu duggee dinañ ko waat te bee passé comme am na liberté provisoire te tëdd na 1 mois bu moytul dina am ngandi problème xale bu jigéen bi daal di góorgóorlu daw génn Sénégal nekk ci dëkk sous-région bi bàyyi njabootam 4 doomam ci biir Sénégal borom këramam bu mu doon sëyal tas na bien yu mu amoon amatu ko jommi ba mu ñëwee ci sous-région bi mu contacter sëriñ bi ne ko sama sëriñ maa ngi lay nuyu man de dama nekk ci ay jafe-jafe expliquer ko maa ngi doon liggéey boobu ba liggéey at di def sama njaboot ba jënd sama oto bopp am naa 4 bant ma xam la ci diggante bi li ma doon yor yépp ma la koy verser te xaalis boobu moom moo ko teg maa dimbali sëriñ bi di ko commencé ne amul problème dina ko dimbali ba mu nekk sax milliardaire si noonu sëriñ bi di ko woo sax ba ne ko yow ban dëkk nga nekk mu expliqué ko mu ngi si sous-région bi sëriñ bi ne ko woo ma vidéo mu woo ko vidéo sëriñ bi commencé dugal intéressé wàllu sama classe ki rek dangaa jekk bi nga gëjee si man laa gëjee yëg sama bopp fu mu ne nii maa ngi la namm sëriñ bi commencé yooyu xale bu jigéen bi tamit jommi xam ne sëriñ bi kalaasu Moodu Faal bi la daal di coupé sëriñ bi di ko yónnee audio xale bi téye audio yëpp audio yéegi fii na mën na 250 000 audio sëriñ bi kàddu yu ñaaw yoo xamante ni kalaasu Kaliphone bi yooyu la ñuy wax xale bu jigéen bi sëriñ bi yooyu lay yëkkati waaw fu mu ne nii maa ngi ne zuy nangam taanal sama ndey waaw sëriñ bi affiché wu ma photo sëñ bi nag yónnee na ma ko nag mooy wax dëgg fa yàlla bëgguma affiché photo sëñ bi bëgguma ko affiché de xale bu jigéen bi yónnee na ma photo sëñ bi ba yónnee ma sëriñ bi fu mu teewee anaconda bi di rëm tëm bi tam yaa asugay ba dem ardo yépp mu ngi sama téléphone mais ñemewu ma ko teg nag parce que rëm tëm bi tam bi moom bu ma ko tegee TikTok mën na tëj sama compte sëñ bi nag moo ëppale Ahmed Cissé nag
waaw sama sëriñ nandite bi kii moom sëriñ dëgg la nag parce que sëriñ nandite bi moom waaw mais sëñ bi moom non laisse tomber waaw sëriñ bi xale bu jigéen bi yónnee ma sax ay vidéo ay taalibe di sukk di raam tas maa ngi ak vidéo yi du ma waxantu mais nag vraiment du ma ko teg te bu ma kenn Kaliphone yónnee ma gaaw ngeen si lool yónnee ma vidéo yi léegi nag tunga na du teew ni nataal xëy na xale bu jigéen bi xaaral ma xool kontam bu dee dugg na fii xaaral bu dee yaa ngi may seetaan sa compte bi xàmmeewu ma ko xaaral ma wala appel WhatsApp France nga wax ma ban compte la ma jël la gars yi léegi ñu teg audio yi waaw lii dama ko sóoraale woon pour raison bu baaxul wala leneen parce que tamit salaamaaleykum. waaw Kaliphone. may ma foofu ba ma connecté kii bi bul tof bi ay baatu sëriñ ba ça va fii période bi nga toll. ay ngi si jàmm man de dama amoon cas bu bu ma kenn ne lu xew na dégloo rek ñu dégloondoo bisimilah. salaamaaleykum Kaliphone ça va fii yaa ngi si jàmm man de dama amoon cas bu ma metti sax bu doy waar moo tax ma ñëw si yow pour wut si ndimbal ndax dama doon liggéey fii si benn société bu nekk Dakar mais maa ngi doon représenté si dëkk bu ma nekkuma woon Dakar maa ngi di jaayam amaat keneen ku ma siqal tamit ko daf may jox ay bagage am ma koy jaay di ko verser xaalisam mën naa ne kon ñaari nit laa liggéeyam banque bi ma daan verser xaalis am waaju fa nekk caissier la fexe ba ne ma daf may booleeg sëriñam ndax man comme damaa baax dafa bëgg ma bokk seen daara jeeg yooyu mu fexe ba ma dem si kër sëriñam ba ma fa demee sëriñam ba ma ñëwee lu ma njëkk a wax ne café gu mu ndogoon nañ ma si jox ma naan ba ma naanee café googu nag laa tàqali ko sama sago lu ma liggéey yóbbu fa lu ma am jox leen temps bu ma am dem fa ba ma xëy am problème bu mag ñu plainte ma ñaari plainte benn plainte bi njëkk ba si laa defee 1 mois si kaso bi ma defee 1 mois ma génn ñu may ma liberté provisoire mais dama war a fay xaalisu jàmbur léegi nag aw ma lu ma fayee daw naa dëkk bi bàyyi fa sama njaboot ak samay rakk te ñoom ñëpp si man lañ yaakaar sama doom yi dama tas ak seen papa sama jëkkër ji maam kilifa la si wàllu yoon foofu Sénégal waaye problème man na fu muy toll kenn du si man dara moo tax ma daw nii ba ma dawee nag boobu ba léegi fi ma nekk nii maa fi jéem a jàpp ne wul lu ma jàpp mais aw ma fi dara te dama bàyyi sama njaboot bàyyi sama lépp te may jigéen moo tax nag ma ne woon naa ñëw si yow loo ma mën a dimbalee ak loo ma xelal ak loo ma mën a teg si yoon ba problème bi ma génn si loolu tax ma ñëw si yow. waaw léegi nag xaalis boobu ma waroon jël di verser si banque bi moom laa ko doon jox ndax xam naa daf ma liggéey te si café googu mën naa noonu ci la ko def ba ma duggee kaso ba génn mën naa ne seen liggéey bi toj na sama bopp ubbeeku si dëkk bi ma nekk ba ma fi ñëwee ma ko doon woo pour xool nu may dimbalee ndax dafa waxoon dina ma dimbali sama problème ba ma mën a fay sama bori wala ma avance mais bu ma ko woowee dafa naan ma ay appel vidéo wala vocal ma bégal ma daanu loolu la ma daan wax finalement dama ko defal appel vidéo rien que rek pour mën a am preuve wan nit ñi ne kii du nit ku baax du sëriñ bu ñuy topp waaw loolu la def naa am appel vidéo vocal na ma ay vocal tamit yooyu yëpp dinaa la ko envoyé nga dégg pour wax nit ñi rek nañu moytu sëriñ nañu bàyyi sëriñ ndax lii yàq na sama àdduna gisatuma sama njaboot gisatuma sama jëkkër bàyyi naa sama alal te maa ngi doon sama liggéey bu baax yor sama oto yor sama teraanga yëpp képp koo mën a dimbali samay mbokk dama laan dimbali tey nag lii yàq na sama àdduna maa ngi nii war a commencé waat à zéro te xaw ma fan laa jëm mënatuma gis sama njaboot bu ma juree samay doom ba léegi musuma tàqale ak sama njaboot tey maa ngi nii dem nañ ba macha allah njaboot naa gisatuma leen dégguñu ma xamuñu su ma nekk te xam naa ne ni ma jaaxle si ñoom noonu lañ jaaxlee si man kan yi maa ngi lay ñaan lu ma si waaye mën a dimbalee rek ba ma réglé sama problème bii rek ba ma gisaat sama njaboot wala ba ma delluwaat sama njaboot. waaw may wax tamit sama mbokk même mu dul jigéen sax di verser dem si banque di fa verser yenn gros somme yi nga bañ a jéem a am benn relation ak caissier yi fa nekk wala ñu fay liggéey ndax man tey sama toog bi ni ma ko indil mooy ku ñuy wax Ablaye Diop moom moo doon liggéey ci banque BND moom moo jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci sëriñ kon mën naa ne
tey jii lépp lu ma dal si loxoom la jóge ndax tey bu ma yóbbuwoon sëriñ amaana duma ko xam may wax nag képp kuy liggéey ci xaalis nga bañ a amal tey affinité kenn kuy liggéey ci banque parce que dañ lay def ay cible moom nii nekku Sénégal tukki na dem na bitim réew man maa fi desoon ak sëñ bi te man tamit gàddaay naa ndax mënatuma toog si dëkk bi sëñ bi nag du sëriñ sëñ bi moom du sëriñ ndax sëriñ bi def ko nit ay appel vidéo di ko wan ay taatam di ko vocal kenn mënul dégg ak di liggéey nit loo am jox ndax am laa jëm ma boole moom am na vocal yu ma yónnee ne ma xam-xam bu ñuul daf ko yore man nag ba ma koy topp du woon ay sëriñ ñaanal ndax man taalibe sëriñ Tuubaa laa bi looloo taxoon ma dugg si moom waaye nag ba ma demee xam ne sëriñ Tuubaa nekkul si moom génn naa si moom waaye ma leen wax rek ne kii du sëriñ. Abdoulaye Diop nag vocal naa ko expliqué ko mais lu may def daf may baax suturaal ko bàyyi ka internet di baaxul ak yooyu la may wax di ma baax pour ma bañ ko weer waaye man sëriñ bi dama koy weer ndax ñeneen taalibe yi koy jox seeni dërëm te di ko liggéey mu ñaqale leew leen doom ak ñi ko topp te moom li muy woote nekk ko looloo tax ma ñëw di ko dénoncer tey jii. D'accord, ok Kali. ok léegi yaakaar naa ne audio yi nag dafa bëri audio yi dafa bëri sup dafa bëri léegi xaaral ma xool moom lu mu waxati sax. ba am naa si kaso bi weer ba ma génnee ñu may ma liberté provisoire beneen plainte bi ñëwaat si man looloo tax ma daw génn dëkk bi bàyyi ko sama njaboot ak samay liggéey ak samay alal yi ma am yëpp ma bàyyi ko fa. léegi nag sëriñ bi ba ma génnee dëkk bi mu xam ne nekkatuma fa mu ne comme léegi nekkatuma Sénégal léegi man naay fexe di ko bégal waaw naay fexe di ko bégal ba mu daanu si ay audio wala ay appel vidéo man nag lim ma def allo. yow rek la ñuy déglu. allo. ñu ngi lay déglu. waaw léegi nag moom lim ma def yëpp. léegi xaalis bi yëpp ñaata la toll xaalis bi yëpp ñaata la toll. am naa plainte 6 millions ak 3 millions 700. léegi xaalis boobu yow sëriñ bi nga ko jox. waaw te loolu xaalisu jàmbur la bokk la xaalis bi nga xam ne man maa ko daan gañe di ko am. waaw yow it loo xoolee ba jékki-jékki di dem si sëriñ bi di ko jox xaalis dala ko laaj. allo. ma ne lan nga xoole dem si sëriñ bi jox ko xaalis moom dala laaj xaalis wala yaa ñëwoon baax sa baax ñëw jox ko. man premier jour moo fa ñëwee dafa ne. déglu ma man premier jour bu ma fa ñëwee la ne moom café gi mu doon naan nañ ma si xel ma naan man ba ma naanee café boobu si laa tàqali ko ak sama soxla su ma yoree xaalis su ma yoree kari kii mi ngi ñëwaat si man kii bi mi ngi ñëwaat. waaw retour bi yow waxal rek waxal expliquer rek. léegi café gi ba ma ko dafa am retour quoi xaar ma coupé waat ko. expliqué kii taalibe la woon da doon ñëw foofu même ay xawma lan ak lan doon andi ay beer ndeeg affaire yooyu jabaru sëriñ bi si boppam laa waxal téléphone. jabaru sëriñ bi jox ma taalibe sëriñ bi nga xam ne actuellement mu ngi Canada. kan mooy taalibe sëriñ bi mooy waa ji doon liggéey ci banque bi ba ne ko kaay ñu dem ma présenté la sëriñ bi kooku taalibe sëriñ bi la. kooku woo na ma sànq si numéro Canada wax nañu bàyyi na moom it audio dinaa leen tegal audio bi moom it waaw nañu déglu après ngeen xool lan bu ma leen jëlee lan ngeen di koy digal institut du dëgg ah ok nañ ko déglu parce que boo xamul nit ki lu muy wax mën na koo kii nañ ko déglu waaw allo waaw da doon am retour sànq ma ne léegi yow waa ji nga ne dal café nga naan depuis boobu ba léegi loo liggéey jox ko. lu ma liggéey même su ma amul lu ma yow damay loué oto 100 000 francs ki ma daan loué dinaa la jox numéro nga dégganteeg moom dama daan ne ba foofu li ma ko daan jox
du mbindeef bu ko daan fekk amul kenn ku si mën a seede man ak moom ndax bu ma ñëwee dafa may fat si saalam bi si biir ndax man du ma woon du nekk def ma woon taalibe bu ndaw waaw. maanaam daal gis na ni am nga alal mu def la taalibe VIP. waaw léegi nag man démb ba ma ko wooyee nekk nag sa comme yow lii nga dëkkee def lu bon mu ne ma ne ko man def nga ma ko mu jàll waaye doo toon nax keneen ba ma ko waxee lan la ma wax dafa ne ma bul xaar suba def ko tey man ba problème bi ma amoon ba ma si waaw mu ne ba mu amee problème ba mu si jógee taalibe dañoo gën a yokk ndax nee na moom li muy def ba nit ñi di ñëw si moom xam nag. dafa mel ni moom mës na am problème bu mel noonu kon. waaw mës na ko am waaw. mës na am problème mu affaire anaconda yu génn. léegi bii tamit amaan na beneen bu bees. waaw. moom loolu daal da koy yokk lay taalibe ay bagages am di génn. waaw dama ko doon envoyé yëpp di ko wax mu ne ma bul xaar suba def ko léegi. mooy vidéo yi nga ma yónnee taatu neen yeeg taxaw toog si digg lal bi. lu ma si gën a métti nag tëdd si kaw lal bi jàkkaarloog photo ngan di sëriñ boo xam ne ay. xaar ma nopp. léegi yow li la dal bëggatoo mu dal yeneen jigéen moo tax ngay kii wala yow da nga bëggoon ku la mën a dimbali ba sëriñ bi delloo la li nga ko joxoon wala dan ak lan. man li ma def bëggatuma mu dal beneen jigéen sëriñ bi jabaram nee na amul lu mu joxe ndax yorul xaalis sëriñ bi jabaram wax na ma loolu ki ma booleeg moom tamit ki tax ba ma dugganteeg ma wax na loolu waaw. mooy ki taxoon kii nga doon fekk ci banque ba. waaw kooku moom jokkoon nañu moom taalibeem la moom nee na sëriñ bi taalibeem la moom nangu na ni sax affaire yi génn na parce que daa mel ni yow da ngay jël affaire yi yónnee ko taalibe bi tamit. ma ne bagage yi nga ma yónnee dafa mel ni da nga ko yónnee taalibe sëriñ bi moom it. waaw dama ko yónnee parce que moom dama ko yónnee parce que moo booleeg moom ma ne ko nag balaa may di benn acte comme yow yaa ma fa yóbbu dama la koy njëkk a wax ba pare nga yëg ko moom mu ne ma moom man maay propre responsable la man maa jël sa loxo yóbbu la ba si moom. moom it daa mel ni dafa ne tey la gën a mën a feddali kóllëre même bu dee gis na ay anacondaaw sëriñam tey la gën a xam ne sëriñam moo koy dugal àjjana ëllëg. waaw parce que ñoom ñaar ñoo yem ñoom ñaar ay ñoom ñëpp ñoo yem. da ngay gis ne waa jooju complice la quoi dafa nekk si banque bi client buy ñëw. waaw parce que sëriñ bi liggéey lu muy liggéey lekk xaalisam. muy noonu léegi yow sa sëriñ noo koy yaakaar ñu envoyé ay taatu ne ay audio waxi bon te yow choqué wul benn yoon. waaw mu naan ma ay góor laaj dama lay ñaan nga jéggal ko nga suturaa ko ndax am nañu koy yaakaar léegi nag man nag dama nangootul nit ñi di liggéey di ñàkk seen doole di tedd di ko jox moom muy tëdd di ko lekk te du sëriñ du dara. yàlla baax na sëriñ la de. waaw moom ku kuy nekk kilifteef rek sëriñ nga moom. yàlla baax na. léegi yow. yàlla baax na man daal man daal jigéen laa doon liggéey sosuma si kenn yor sama njaboot sama yaay gaañu bàyyi ma ak samay rek ay yaakaarul kenn ku dul si man ma yor sama njaboot tey maa ngi nii mun naa ne ay weer a ngi nii gisuma sama njaboot xamuma si lu ñu nekk xamuma sama dara bàyyi sama alal bàyyi sama lépp ginnaaw. ndax tamit da nga ragal boo delloo Sénégal yoon teg la loxo tamit. waaw parce que am naa fa 1 mois ñu may ma liberté provisoire te beneen plainte fekkaat na ma fi ba ma génnee liberté provisoire ça veut dire que su ma demee ñaari plainte te man aw ma fu ma fay. waaw def naa 1 mois de prison. ndax xaalis dugg naa fa doon wéer sa sëriñ yóbbul sa sëriñ. waaw ba nga duggee prison léegi nag moom ba yëgoon na ni duggoon nga prison. avant may dugg laa ko expliqué plainte bi mu ne ma moom dina am lu ma fi jàppalee même su ma avancé may liggéey di fay li si des ma ne ko waaw ba ma ko waxee sama jëkkër ba ko sama jëkkër wooye dafa ne ko moom musul wax loolu. yaa ngi ma doon wax tamit sa borom kër kilifa la jamono ji si police moom it mënu la sa jàppale si dara. allo. waaw ma ne yaa ngi doon wax sa borom kër kilifa la kooku it mënu la jàppale si dara actuellement. déedéet moom mënu ma si jàppale parce que kii bi du nekkul moom fu mu nekk si wàllu yoon moom foofu la plainte bi nekk te ku ne xam na ne Sénégal góor moom fay rek amul lu ñuy négocier. la baax na
léegi sëriñ bi kañ nga ko gëj a dégg. ba tey suba dégg naa ko mu may saraxu suba dégg naa ko mu may saraxu bi ñu naroon ñëw dugg si moom man looloo gën a tax ma dugg parce que moom joxuma 100 francs. dafa am ay taalibe wala moom la rek ak jabaram kay doomam. ay taalibe la yore ay taalibe yoru sa benn ay taalibe la yore. bi nga doon dem foofu da nga ko doon fekk ay taalibe. ay taalibe ay kilifa yu mag yu ma fa daan fekkanteel ndax man ñun bu ñu daan recevoir si saalam bi nga xam ne fa lay recevoir bi taalibe VIP foofu laa daan nekk ay yeneen taalibe. dafa doon am VIP ak VIP. waaw daf ko amoon parce que moom par àjjuma ak dimanche day génn am ñu koy ziar si léegi nag ñun fekkee dañoo ñëw dañuy dugal si saalu VIP. VIP mooy ñi di andi moo leen quoi VIP mooy taalibe. waaw di wuti di waaw waaw kay mooy waaw kay. mais yow est-ce que si diggante bi sax xel bi demul. man teeni man dox sa xamante ne parce que ku daan tàmm di liggéey si xaalis ku daan tàmm xëy gis sa njaboot gis sa jëkkër nekk ak say am di jàmm tey nga xëy nekk si foo xam ne boo xëyee ay nopp yu xonq rek ngay gisoo kenn loolu dafa metti te lu ma gën a metti dégguma sama njaboot xaw ma sama njaboot si lu ñu nekk. lu tax déggoo sa njaboot. mënu ma leen a dégg. waaw yàlla baax na léegi après dinaa jël gars yi si live bi comme ça gars yi wax sa xalaat yow da ngay toog si live bi nga déglu ñoom lan lañ lay digal. waaw baax na waaw. incha allah toogal si live bi seetaan buñ la soxlaa nañ la waat jaajëf fa toog merci. waaw jaajëf. nopp dalooti na de nopp dalooti na. man moom si lu leer lay dox parce que TikTok la ma contacté ne ma Kaliphone dama nekk si jafe-jafe dama bëggoon nga dimbali ma jox sama numéro téléphone WhatsApp ne ko def ma si la ma def numéro bitim réew nekkul Sénégal quoi mu woo ma daal di may expliquer. bi ma expliqué ma ne ko man lépp loo xamante ni bëgg naa ko wax ci internet du lu ma fekkee dama bëgg ay preuve mu ne maa ngi preuve yi ma ne ko ne ma wax ma ne ko yónnee ma audio li ma yónnee audio de mën na 500 audio moom man sama bopp damaa sonn ci déglu audio yi mënuma déglu yépp Fat Citron ça va déeta waaye mu yónnee ma 3 vidéo benn bi vidéo appel la moom ak waa ji di wax rek mais lu mu wax dégguma sëriñ bi bokk sëriñ bi di wax rek xam nga mooy booy appel ñu enregistré la muy wax rek mais li muy wax déggoo amul du kii beneen vidéo bi nag sëñ bi si boppam si digg lalam la toog solul dara nag te Ablaye Njaay bi di yëngal ba dem ardo wax dëgg fa yàlla ardo beeg yépp taq si loxo yi lu ma si gën a yéem nag mooy fi mu toog si digg lal bi dafa am portrait bu nekk si kanamam mooy benn xalifa la sëriñ kilifa mu ngi jàkkaarloog non laisse tomber ma ne Sénégal njaay ay ñun fu nu jëm parce que même bu dee yaa ngi yëg di dem ardo xanaa portrait bii nga jàkkaar lool muy photo sëriñ kilifa bu mag nga dëpp ko mais pour dire vrai yónnee na ma vidéo yi 3 vidéo 2 appel la moom ak waa ji moom sax dafa coupé kanamam fu muy feeñee mais am na fu ma gis partem maa gis kanamam maa ngi ko naan sa kanam feeñ mu ne waaw appel la ma ne ko xanaa danga ko won sa awra yow it moom it nee na ma wonu ko dara ma ne ko man de bandi laa góor balaa muy dem souvent ardo day fekk yooyu nga ne ubbil mbarka njaay bi de mu gis boppam mu ne déedéet moom daf ko doon di dimbali quoi di wax waaw sëñ bi di ko naan dëggal waaye gàttal sa waaye ñappal sama asbunallah Sénégal lu raw inondation dina fa am lu raw jël gaal dina fa am maa la wax lii xam nga bu doon benn Kaliphone moo woote sax
xale bu jigéen bu mool naan waaye ñëppal dëggal kii wal ma dem aardo ñu ne kii Kaliphone la laisse tomber borom casquette bi la mais ku woote ne kilifa nga ba nga am ay taalibe yu la wër nga ne da ngay dugal ëllëg sa taalibe yi aljana nga ëlbatiku di def ay appel ba ñu jot audio yooyu jot vidéo yooyu wax dëgg fa yàlla nag c'est compliqué sincèrement parler c'est compliqué de man nag bu ma affiché woon photo bi mu ngi sama galerie mën naa ko affiché mais dama weex donc may bañ ay nit naan Kaliphone lii mooy sa liggéey léegi weer doomu aadama mais yu mel nii nag sincèrement parler dañ leen war a éliminer ci société bi man bu doon man kese nag mais bu ma ko defoon léegi dootuñu wax keede man la ñuy wax naan léegi Kaliphone mooy Adamo te nag bu dee Adamo yu mel ni la war def yii dañ ko war a def parce que xale bu jigéen bu nekk biir Sénégal di liggéey di yor ay 20 millions ki 15 millions ay naar wóolu ko muy dem banque di verser ba muy ñëw banque di verser fekk fa benn caissier bi ne ko yow de macha allah da nga may nduru ku baax da ngay ñëw ma boole la ak sama sëriñ xam nga rek jigéen ñi tamit dañ gëm sëriñ pour ne waaw ak naar yi may liggéey ba léegi may andi 15 millions 30 millions te salaire rek laa am xëy na boo ma booleeg sëriñ bi am na tëflit bu muy tëflit si man mën naa nekk bi sax patron de société bi di dem Amérique ak Japon xëy na bëggee moo leen yóbbee loolu gars yi jàpp jour gars yi dem ba mu demee tamit déggal ngeen ko boppam mu ñëw salle VIP la toog mais tamit xale bu jigéen bi ku njool la ku xees la ku pël la def na kii tamit xam nga rek gars yi moom lu baax moom waaw lu baax óoril ay nii ba ñu ko waaw léegi nag dama xamul ndax ma teg audio yi mais audio yi métti na de naan wan ma xaar ma déglu audio yi muy wax sax xaar ma may non lii daa diis lii attanu ma ko ñaari bébé yi dégg naa di dégg bébé la ma xool ñaari bébé yi waa astafirullah ay itaqullah dëkk bi Sénégal nit mënu ko liggéey am xaalis ma xool bébé yi yàlla baax na xaaral ma taal bul tëf ñu déglu nee naa leen du ma wane photo bi mais dina am ku xàmmee baatu sëriñ ne kii de sama baatu sëriñ la bu ko defee si guddi si moom xëy film balaa neex dañ koy laasma tey moom am na yu ma bëggoon naa xool sama ñaari bébé yi ci kaw ween yi nu mu toll su ko defee nag loolu laasma na bu laasma bi neexee rek lay doxal film bi day dal di yomb boobaa dama laa namm torop nag mi ngi dama laa namm torop dimbali ma rek man continué baal yi waay sama xaritu xol bàyyi lii nag baal yooyu la tey moom faaw nga bégal ma tuuti ma xool sama xaritu xol yow it nga gis sa xaritu xol ñu xool kenn ko ne lim ma ne su ko defee nag ñu door a jëm si reer bi nag moom faaw nga woon ma sama xarit ma woon la sa xarit ma xool booy daanu nooy def ma xool su may daanu nooy def yu neex yu saf bu yàgg sax benn 5 minutes rek lay doon benn 5 minutes. 5 minutes bu yàgg. 5 minutes nga ne du yàgg 5 minutes bëriwul 5 minutes sëñ bi nag bañ nga lu neex de yàlla baax na. yooyu ma la yónnee boo si gën a man. fii dafa mel ni daf ko yónnee ay kii mooy sticker yooyu yu tubaab yi ay juutoog yooyu noonu baax na. xoola maa yow yooyu yëpp weesu nan ko tey moom faaw nga génneel ma sama xarit raayal ma ko bu baax nga génneel la sa xarit raayal la ko bu baax nga am benn ma am benn. su ko defee si des nag ñu waxtaan si. muy mat si niil ma ne ko muy mat si niil nga am benn ma am benn yàlla baax na. ay kon naa muñ. nga laa namoon trop defee ni bari na ba yegg di ma jox sëriñ sax fay defee ni bari na ba yegg faaw nga jox ma sëriñ nag waaye yaa may def nii naa muñ rek xam nga fii ñii gàmm moom xam nga gàmm gi dafa xaw a gàmmu auzu billahi min shaytaan rajim yàlla toxu na Sénégal yaa gën a di waajal gàmmu di laaj bébé yi ay gàmmu ay waay Sénégal kii
xaw ma Bassirou Diomaye Faye lu muy doyee Sénégal du dem bu leen sonn di waajal gàmmu waaw ñu déglu gàmmu gi. xam nga fii ñuy gàmmu moom xam nga gàmmu gi dafa jege trop soo xoolee yu bari ma koy waaj xam nga gàmmu gi daal jege trop ma nekk si waajtaay yeeg yooyu looloo tax daanaka waaye baax na. gàmmu man daal foog naa ne weesu nañ foofu ma ak yow génneel raayal ma sama xarit loolu laa bëgg ma xool na sama xarit ma loolu sax day tax boobaa ma gën a yàkkamti ma gën a gaaw ci lee sama loxo gën a bar boo génnee sama xarit war ma ko raayal ma ko toog benn affaire ñëwut wala dinaa yàkkamti ba affaire yee ñëw dana tax sama loxo gën a bar tuuti. tey moom faaw nga ñëw kat yu neex te saf sax. sëriñ bi nee na ñëw mu war mbiij ko gërëm moo sëriñ bi nee na tey moom faaw nga ñëw kat yi neex ay ana Pape Mbaye alaate ay yàlla sunu borom ay yow mal xiyaam yàlla ñu yàlla jéggal xam ngeen bu Kaliphone ngeen di dégg de bu Kaliphone rek man ngeen yab de man Kaliphone waa tey moom faaw nga ñëw kat yu neex te saf sax. ay saf kay kat ma waaye baal yi ngay def kay kat ma kat yi neex ma dégg say yooxu dégg say daanu. oui man damaa réer sax si audio yi bari xaaral ma xool. tey moom faaw nga kay kat ma waaye baal yi ngay def kay kat ma kat yi neex. sëñ bi ba nga lu neex nag de ba nga lu neex trop waaye ba nga lu neex lool waaye kenn du ko waxee ni nag yow tamit kaay à distance. kay kat ma waaye baal yi ngay def kay kat ma kat yi neex ma dégg say yooxu dégg say daanu. mu dee tax ma gën a sawar sax. déet waay. kon baax na naa man yooyu ma la yónnee ba la si gën a neex waaye nag waroo maa koña nag yi. man ngay coupé waaw baax na man ngay coupé man mi ngay coupé nag léegi. moo yee coupé. xam nga yow mosuma laa wax lu deñ waaw baax na gis naa fi nga taxaw foogoon naa ne boo yeggee tey su ma la woowee di nga ma jox sama sëriñ ca tey foogoon naa loolu waaye baax na naa muñ rek chéri waaw kon baax na bàyyi bu ma muñ rek baax na kon noonu muñ ba fi yegg jëmmi jamono mën naa fi yegg jëmmi jamono ma jàpp ne incha allah waaye fi mu toll moom damaa ne si waajtaayu gàmm gi loolu moo tax mi moom wax dëgg yàlla damaa ne si waajtaayu gàmm gi lool moo tax te gàmm gi daa xaw a di si mbir moo tax waaye baax na noonu muñ ba jëmmi jamono rek yàlla mën naa dogal lu ne. te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man ndax ma ni daanaka ndaw yi mu mujjoon di yónnee damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor ndax jamono ji fi mu toll xam nga ko nga xam ne noonu laa doon defee risque dama mujj naa leen dama ko yoreeloon borub téeméeri junni juróom fukk ak yërëme noonu te loolu xam nga daa xaw a doy waar ndax jamono ji moom daa xaw a doy waar loolu moo tax daanaka dama daal bala maa musaa yónnee dama koy waaj ba sonn looloo tax. ku xamee baatu sëriñam waay. daanaka demoon ba xam ne xamut woon nu may def ak yow rek ak nu ma lay def ndax xam naa ne faaw dem gi fee foofu toogaay bi yàgg na te metti na looloo tax ma daan risque boobu waaye fi mu ne nii yëkkati xaalis di ko jox nit sax naa ne ko dugaloon ma ko fee daanaka wax dëgg yàlla fi mu toll jamono ji daal daanaka yu bari dama ko kii daal wan ginnaaw moo tax wax dëgg yàlla moo tax damaa dem ba nga xam ni sax toog foofu mënut woon ma koo muñ rek waaye wax dëgg yàlla yónnee gi rek su ma ko daan def daanaka fu nekk daan naa fa wër-wëree door koo mën a jox nit looloo tax te xam nga kilifa rek la loolooy tax. yàlla baax na. waaw baax na xam naa loolu moom dinaa si yegg incha allah ndax mel ni moom yëkkati xaalis di ko jox nit day diis ci man trop sax mel ni bu ma la mësaa bëgg a yónnee dara fu nekk danaa fa wiir ba ki ma ko mujjoon di ko jox ma la koy dugal dama ko daan wax loolu dama naan kooku dama koy yoreel borom nangam nun ko yónnee nangam ak nangam ndax jamono ji boo dee kilifa daal am foo toogee rek daanaka ne loolu nit jege rek du tax nga am si moom confiance ndax fi jamono ji tool la tax
waaye nag yàlla baax na xëy na loolu des na ko mos a def ba noppi xam nga it. léegi dañuy yemalagu fii audio yi des na 500 000 audio des na 500. waaw léegi nag ñu déglu sëriñ bi nee na affaire bi mënul taxaw. démb da doon nelaw kóodalut ndax dama la woon ma sa weer yi nga bañ woon ma sa bajo bi nga bañ moo tax démb da doon nelaw kóodalut woon dëgg da doon nelaw yow wax naa la ko nee naa la wala day nelaw loolu laa la wax de yow bu jógoon kon nga tiit yàlla si mais ni de bu jógee sama jaaxaane mën ngaa ñëw toog si waaw toog si mu def deret ba sa biir jigew ma sax lu yorom waaw man nag loolu laa bëgg ba ca bay ŋaayee ko coppari bi taxaw xongal bi génn fulleeku waaw. Kaliphone maa ngi dee. Incha sëriñ bi daa bëgg lu neex de. non maa ngi yuuxu. mu ne buy ŋaan ni buuj la bëgg buy ubbee sëriñ bi bëgg lu neex de li mu wax di kan nañu ko. nee na buy ŋaan. tey. xëy na Marème da ko keppal nee na ko buy ŋaan lay war buy ubbeeku mel ni buuj yàlla baax na. sëñ bi li mu bëgg dafa neex nag. waaw man nag loolu laa bëgg ba ca bay ŋaayee ko coppari bi taxaw xongal bi génn fulleeku waaw. rëy bi sax waa léegi ubbil tata bi kaay katt ba nag yónni ma audio bu neex audio kattan yónni ma audio bu neex si wàllu kattante bu ko defee mu fudduloo koy bi sax. sëñ bi bëgg na lu baax de. maanaam daal da Marème wax allo. Kaliphone lii mooy wane ni Marème musu koo woon Marème ay audio la koy yónnee. sëñ bi moo amee sëñ bi fii wax na de nee na defal ma audio kaay ñàpp ma. moom audio la ko Marème di naxe moom dafa feebar continuer rek. maa ngi yuuxu bii de leer na moom nee na. nga def audio. bajo buy ñaañ. waa léegi ubbil tata bi kaay katt ba nag yónni ma audio bu neex audio kattan yónni ma audio bu neex si wàllu kattante bu ko defee mu fudduloo koy bi sax. kattal sa ndey ubbi sa tata bi Marème si soxna Marème si dama bëgg nga katt sa ndey ubbi sa tata bu xonk bu rëy bi sa tata keek bi ma katt sa ndey ba nga. moom de mu ngi mel ni ku ko tiim. audio yi daal la jàpp rek kattas sa ndey ubbi ko na sa ubbil garage bi oto bi dugg lii nag musiba la nag wax dëgg fa yàlla sonn naa trop mais sonnewu ma nii nag sëñ Pape sonn naa lool mais sonnewu ma nii nag nii la non kale américain yaa ngi may seetaan damay ragal ñu ne dama dof. yàlla baax na maa ngi yuuxu xanaa nga teg si bët sax xam nga lu may rey soxna wax dëgg fa yàlla am nañu sonn de soxna Marème si. non mais dafa am ñu sonn mais bu doon dañ ci teg suñu ci naan ma xool waaye ubbil dégg si lan feebar la waaw. kattal sa ndey ubbi sa tata bi. moom daa mën saaga sax. kattal sa ndey ubbi sa tata bi Marème si soxna Marème si dama bëgg nga katt sa ndey ubbi sa tata bu xonk bu rëy bi sa tata keek bi ma katt sa ndey ba nga rek li mus kattal sa ndey mu ubbi sa bu ma fonto kattal sa tatam day gaaw ubbi sa xongal bi yaay Yunus kattal sa ndey mu ubbi sa kay ma ëmbal la ëmbal yu neex. déet waay sëñ bi sëñ bi nga woote ëmbal de nee na kaay ma ëmbal la ëmbal yu neex kon ëmbal day neex noonu Pape yaa ngi capté rek nee na ko kaay ma ëmbal la ëmbal yu neex sëñ bi te sëñ bi ñett soxna mais mu ngi laaj ëmbal feneen waaw sëñ bi de doy man fi mu ne dama saf saw. non am na lu muy audio mu ne ñett jabar la yor mais Marème bu bëggee après mu tax ko muy ñeent. dégg nga kii moo garaaw nag. soxna Marème si. ëmbal nee na ëmbal la bëgg. Marème moom waroo woon a sant si. sa tatam day gaaw ubbi sa. waaw affaire yi boo si bëggee sax da ngay neexal sax mais moom day forcer day saaga. bu ma fonto kattal sa tatam day gaaw ubbi sa xongal bi yaay Yunus kattal sa ndey mu ubbi sa kay ma ëmbal la ëmbal yu neex biiral la. kii de mënu biiral kenn. léegi dinaa la wax nan tey dinaa katt sa ndey soxna Marème ba nga rek li tey dinaa la wax nan laa naka la
kay ñappaaxuma kay ma cukkum jaay kaay ñapaaxuma tapur lay kaay ñapaaxuma mais kuy def du wax déglul kaay ñapaaxuma bi sa njubaga loolu naa de ufaajam tey na kat sa ndey soxna mari ma nga rek li tey dinaa la wax nan laa naka la kay ñappaaxuma kay ma cukkum jaay la ndeyam yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam kay kat sëñ bi woolu na kiiram de nee na bu ma la ñappoon benn nga biir déggal foofu benn nga biir sëñ bi ay nga yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam nga biir ndeyam kay kat mais sëñ bi fa nga boole nag mënul waxte saagawul nga biir ndeyam waxu booy yi quoi yow damay biiral daay nga biir ndeyam yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam kay kat moom daa gaaw a siicu di non kii nag vraiment nag cerveau bi tourné wul bu ma la kattoon rek nga ëmb kaay katt ma waa sëñ bi dee toog moom kese si di daanu saa dara yow ma xam naa ne su ma la kattoon benn yoon rek nga biir ndeyam kay kat xool ma lu may kat sa ndey sa koyu bàyyi Mariam bàyyi na ndey laax na si bàyyi waaw man Kali man li ma ci jaaxal mooy waa ji kii dafa ñaaw laa mel sax te mën a saaga. moo tax mu jaaxal ma nag. maanaam yi dafa dëgër sa de. xam nga saaga ba léegi yaay mais bii moom. daanu bi am na ci laal na si papa yi. non Mara bi mooy Mara yu vulgaire yooyu nga xam ne ñooy kii non tamit bii non maa ngi dee. ñu déglu. ok daa leen dafay suus na mel ni kuy dugal pool lu yëwit. xool ma lu may kat sa ndey sa koyu bàyyi Mariam kay kat ma Mariam si ko dal na wi sama ndey yaayu Yunus kay ma kat la wi maa ngi lay kat sa ndox maa ngi génn kay ma kat la ubbi ma sa data bi chéri jox ma sa weeni man namp sa cusi namp yu neex fon la fon yu neex defal la nuuru buuj baaw yoon mu ngi nuuru buuj sax sëñ bi xam na ko nee na defal la nuuru buuj li nga bëgg mënu nekk di la ñàpp di namp di nuuru buuj non dina am boo deful nag loolu moom c'est impossible suñ pap soso yaa ngi maa lay seen ci kaw rek dangaa joom mi tey di ñàpp di namp di nuuru buuj loolu impossible déglul kay ma katt la ubbi ma sa data bi chéri jox ma sa weeni man namp sa cusi namp yu neex fon la fon yu neex defal la nuuru buuj baaw yoon ma cal la sa coprit ba mu taxaw baaraam la ba sa data bi ubbi ko ba ngay yuuxu ma jël bopp koy bi di ko si laso di ko la sa koy coprit bi di ko la sa xonqal bi ba sa bëgg génn ma jekki-jekki dugal ko ci biir dugal koy bi ba puur yi ba ko dugg ba dambali ma sa si dambali ma di la dañax di la yalax di dañax sa ndey ma di la ñappaaxu ngay yëngal sa ndigg li ma lay doon ngay fayu xanaa na ko neex na koy ma yow ko neex data xanaa man ko bëgg fett sa ndey xanaa man Mariam si koo nopp doy waar bu yéeme du ngeen xoolee sax sama yaram bi vraiment dafa diis parce que Pape Mbaye xam naa dina si am kàddu lii ñu tapote rek ñu sécuriser live bi kii amee problème bi dina def demande dugg jigéen la it xam naa ni daal jigéen ñi ñu ngi am coono biir Sénégal histoire bi
benn xale bu jigéen la njaboot na am na 9 bant moo doon liggéey ak ay naar di jaay wàllu meew xam nga dañuy jaay meew yooyu dafa am xaalis heure dem banque bu jotee naari xale bu jigéen bi la ñuy jox versement yi muy dem di verser di banque tey 10 millions suba 20 millions parfois 3 millions xale bu jigéen bi nu muy demee banque di verser mu xamante faak benn caissier mooy ñi nekk ci banque yi boo ñëwee ñi nga jox xaalis bi bon comme caissier bi xàmmee na xale bi jigéen bi daa di koy ne yow de tout le temps da ngay ñëw di verser ci fii ku ma neex nga est-ce que doo ñëw ma boole laa sama sëriñ ci waxu xale bu jigéen bi nag du samay wax ba léegi mu ne ko est-ce que doo ñëw ma boole laa sama sëriñ nga ñëw nga bokk sunu daayra Zey ba nga lay nuyu xale bi ci banque bi di xale bu góor nekk caissier ci banque de la place ci biir Sénégal xale bu jigéen bi doon ñëw tout le temps di verser xaalis ci biir banque bi kooku moo ëlbatiku ñëw ne est-ce que duma la présenter sama sëriñ nga ñëw nga bokk sunu daayra sunu ay kuréel xale bu jigéen bi tamit peut-être mu intéressé wu ba jour demunu liggéey mu daal di louer taxi daal di koy fay 20 junni pour mu yóbbu ko béréb bi nga xam ne fa la kii ñu jàpp ne sëriñ fa la nekk bu ko defee taxi bi xaar ko toute une journée après andiwaat ko si lu xale bu jigéen bi jot a wax mais xale bu jigéen bi nee na ba mu eggee waa ji présenté ko sëriñ bi si lañ ko jox kaasu café mu naan mu ne bu mu naanee kaasu café bi yendu fa ba ngoon ñibbi boobu ba léegi bu demee liggéey bu liggéey jee ñu jox ko xaalis mu nar a dem verser ci banque bi day jël xaalis bi daal di koy yónnee sëriñ bi maanaam daal yónnee na sëriñ bi ba yónnee ko presque 6